bismillahi rahmaani rahim. seex na mu ngi door ci turu yàlla bu màgg bi yërëm bi def ci àdduna di yërëm ko soob ci àllaaxira wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. di julli ci sangub sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin tahirin. ak i saabaam ak ñoñam ñi nga xam ne yàlla moo leen laabal wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. ak képp koo xam ne yaa ngi leen topp fii ba yawmu diin mu yawmal qiyaamati. ginnaaw bu ñu sant yàlla. seex na nee na ginnaaw bi ñu sant yàlla. di sant alayhi salaatu wa salaam. julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. alhamdulillahi rabbil alamin. mu ngi sant yàlla mi borom bindee fii. di alhamdulillahi rabbil alamin. di wax alhamdulillahi rabbil alamin. ci guddi gi. ci guddi gi. di laylatul qadri. di laylatul qadri. bokk ci weeru koor. bokk ci weeru koor. bi yàlla màggal ci biir weer yi. bi nga xam ne yàllaa ko màggal ci biir weer yi. waaye jël guddi laylatul qadri bi. waaye jël guddi laylatul qadri bi. tànn ko ci biir guddi koor gi yëpp. tànn ko nag ci biir guddi koor gi yëpp. mu ne ku ci jaamu yàlla moo gën junni weer. mu ne képp ku ci jaamu yàlla day moo gën junni weer. ñii natt nee nañ juróom-ñett fukki at ak juróom-ñaar la. ñii natt nag nee nañ loolu day juróom-ñett fukki at ak juróom-ñaar la. ci jaamu yàlla boo jaamu guddi gi rek. ci jaamu yàlla bu fekkee ne guddi gi taxawal nga ko rek jaamu ko yàlla. bu ko yàlla nangoo. bu ko yàlla nangoo juróom-ñett fukki at la ak juróom-ñaar. mu tombe nag. mu nekk ci kër Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz. mu nekk ci kër Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz. di kër Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. di kër Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. waaye nekkaat. guddi gi nga xam ni. ci guddi gi nga xam ne. dafa tombeek suñu anniversaire bu Baye Cheikh Aya. dafa tombeek suñu anniversaire bu Baye muy Cheikh Aya. ñu wàcceel ko tey ay kaamil. comme que weeru koor la. ñu ne guddi gi la ñuy daal di wax waxtaan yi ñu war a waxtaan ci moom yëpp. ñu ne guddi gi la ñu daal di wax nag waxtaan yi nga xam ne moom la ñu war a waxtaan ci moom yëpp. guddi laylatul qadri bu cher la ci ñun bu diis la ci ñun bu màgg la ci ñun. kon de guddi laylatul qadr bi guddi laylatul qadr bu seer la ci ñun te guddi laylatul qadr bu màgg la ci ñun te guddi laylatul qadr bu darajaw la ci ñun. fii sunu yaay yële toog foofu la Cheikh ay defoon xaymaam. suñu yaay yee feeñu toog foofu la Cheikh Aya defoon xaymaam. dëkk ak rakkam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz. dëkk fii ak rakkam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz. ak ni ko Khalifa Diouf doon waxee léegi Cheikh Khana. ak ni ko Khalifa Diouf doon waxee léegi muy Cheikh Ab Khana. ak Cheikh Hadrami. ak Cheikh Hadrami. ak Cheikh Mahfouz. ak Cheikh Mahfouz. Cheikh Fadel Gueye ñëw seedewaat 88 89. Cheikh Fadel Gueye ñëw dellu seedewaat 88 ak 89. kon bu fekkee ne Cheikh dafa génn àdduna mu tombé guddi gii tey. kon bu fekkee ne Cheikh Aya moom kat dafa génn àdduna mu tombé ak guddi gii tey. muy laylatul qadri waaye laylatul qadri bu ànd ak dal. muy laylatul qadri waaye laylatul qadri bu ànd ak dal. kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. kon ñu ngi gërëm ñëpp nag di sant ñëpp. di leen nuyu. di leen ñaanal yàlla. guddi gi yàlla nekk ngëneel ci ñun ñëpp ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. amiin guddi gi yàlla nekk ay ngëneel ci ñun ñëpp ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. te yàlla ñu ko yàlla nangul mu nekk yiw yàlla nangul ñu lépp luñ ci def. te yàlla nangul ñu ko mu nekk yiw te lépp luñ ci def nag yàlla nangul ñu ko. waxtaan bi nga xam ne. ci diggante Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ak Cheikh Aya. ci diggante Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ak Cheikh Aya. dénkoon naa ko Cheikh Sidaati jiite mii. pour mu waxtaan ci. yeneen yi. ay liggéey la. yi nga xam ne dafa am lu ma ci moom. yi nga xam ne dafa am lu ma ci moom. am lu ci taalibe yi moom. am li nga xam ne moom la ci taalibe yi moom. tariqa qaadiriya bi. képp ku ci nekk. ponkal nga. muy taalibe nag di sëriñ. te li tegu ci ndoddu sëriñ bi. moo tegu ci ndoddu taalibe bi. loolu kat moo tegu ci ndoddu taalibe bi. waaye li tegu ci ndoddu taalibe bi moo tegu ci ndoddu sëriñ bi. waaye itam li tegu ci ndoddu taalibe bi itam loolu tegu ci ndoddu sëriñ bi. kon ñu ñëpp ku nekk suñu def ci am part de responsabilité. kon kat ba ngeen dellu xam ne ñun ñëpp kenn ku ne am na ci part de responsabilité. te li ko ci war daf ko ci war a def. nag daf ko ci war a def. benn mbir am na. dañ leen ni wàll yu nangam. dañ lay wax wàll yu nangam. yàlla waxul benn wàll yu. déedéet tudduwul Cheikh na Cheikh Saad rek bàyyi yeneen wàll yi. déedéet yàlla tuddul Cheikh na Cheikh Saad bu rek bàyyi ñeneen ci des. waaye tudduwul Sëñ Tuubaa bàyyi yeneen wàll yi. waaye itam tuddul Sëñ Tuubaa rek bàyyi ñeneen ci des. waaye tudduwul imaamu Zarruq bàyyi yeneen wàll yi. waaye itam tuddul imaamu Zarruq bàyyi ñeneen ci des. kon mashrab lañu. kon ñoom ñëpp kat ay naanuwaay lañu.
ay robinet lañu. ay robinet lañ. comme lan. kon lan. li Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam wax. li Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam wax. mu ni asxaabi kan nujum sama saaba yi comme ay biddew. Seydina Muhammad kat nee na sama saaba yi kat comme ay biddew lañu. bi ayyuhum iqtadaytum koo leen ci gëm rek. egg si ngeen ci ma rasulillahi egg ngeen ci mu dund. ñooñu ñëpp nag képp koo ci jàpp topp ko gën ko da nga agsi ci man rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla it dafa ni. yàlla itam dafa wax ne. ala inna awliya allah. mu ne xam leen wàllu yàlla yi. ala inna awliya allah waxul benn wàllu yi. mu ne waxul benn wàllu yàlla. ñoom wàllu yàlla yi. ñoom wàllu yàlla yi. laa xawfun alayhim duñu tiit te buñ leen tiital ci dara. ñoom wàllu yàlla yooyu de duñ tiital ci dara. wala hum yaxzanun duñu lott yawmal qiyaama. te ñooñ kat yawmal qiyaamati nekk ñoo xam ne dañ fay lott. te duñu jàpp. te duñu jàpp itam. kon wàllu yooyu. ku ci jàpp kenn rek. ku ci jàpp kenn. jàpp nga ñëpp. xamal ne jàpp nga ñëpp. te damay wax ni. wax naa ko Cheikh Sidaati. wax naa la ko yow. wax na ma ko man mii. wax na ko ñëpp. seen responsabilité. mooy li yàlla wax ci alquran ci mbooloo Seydina Muhammad. mooy li yàlla wax ci alquran ci mbooloom Seydina Muhammad. kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna 'anil munkari wa tu'minuuna billah. yéen daal xam leen ne yéen a gën gi xeet ndax yéen a gën di tere lu bon di digle lu baax te yéen a gëm yàlla. kon jamono bi damay wax ne fi ñu gën a soxla léegi. mooy ñu delluwaat. ci nekk ay nit. ci dellusiwaat nag nekk ay nit. nekk nit. maqaama ëpp ko. maqaama ëppul nekk nit. parce que yàlla. ndax yàlla. dafa ni wala qad karramnaa banii aadama màggal naa doomu aadama. yàlla kat ba mu bindee doomu aadama ba pare itam dafa wëlbatiku nag ne doomu aadama mii ma bind man de màggal naa ko. moo ko gën a lépp. ba yàlla taamu ko. def ko xalifaam ci kaw suuf. ñu bari boo ko waxee tey ni doomu aadama mooy xalifa yàlla mun na am jalgati ko. ñu bari boo ko waxee tey ne doomu aadama mooy xalifa yàlla ci kaw suuf dañ koy jalgati ndax seen xam-xam yeggul fenn. waaye yàlla moo ni inni jaa'ilun fil ardi xalifa. waaye kat yàlla ne moo ne maa ngi def ci suuf sama xalifa. qaalu ataj'alu fiha. ñu ne da nga koy def koo xam ne kii. man yufsidu fiha ku koy yàq. dafa yàq suuf si yàq adduna bi. wa yasfiku dimaa. mu nekk fii di tuur ay deret. wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. te ñun ñoo ngi fi nekk di la màggal di la sàbbaal yow yàlla. qaala inni a'lamu ma la ta'lamun. yàlla kat ne leen noppi leen. xam naa man lu ngeen xamul. loolu moo waral. ku dem safara. képp ku dem safara. Iblis. bi nekkoon malaaka. wala nekk jinne yor service su malaaka. wala nekkan jinne yor service su malaayika. fu nekk mu sujjóotal fa yàlla. ñii dem ñëpp safara moom moo leen fa yóbbu. ñii dem safara ñëpp ko nag kooku doon sujjóotal yàlla démb kat moo del su tey nag di yóbbu nit ñi safara. yenn borom xam-xam yi. yawmal qiyaama. ñu ne yawmal qiyaama. bu malaaka yi ne yàlla sa jaam yi ñu bon lañu. bu malaaka yi ne yàlla yow sa jaam yi ñu bon lañ. yóbbu nañ leen safara. mu ni ñii seen mbokk. mu ne ñii seen mbon. Iblis. seen mbokk Iblis. moo leen fexe bañ dugg safara. moo fexe kat ba dugal leen biir safara. waaye yàlla mu wax ne. inna ibaadiya laysa laka alayhim sultaan sama jaam yi mayuma la ñoom bunt. yàlla kat wëlbatiku ne Iblis moom doon yóbbu nit ñi safara mu ne ko nag yow xamal ne ñii nga xam ne samay jaam ne gëm ma topp ma mayuma la ñoom benn bunt. ñi ma bàyyi sa diggante ak ñoom. ñi ma nga xam ne bàyyi naa ko sa diggante ak ñoom. ñoom dugal nga leen safara. ñi ma dox sa diggante ak ñoom. ñoo ngi nii ci biir aljana. kon doomu aadama. mooy xalifa yàlla ci kaw suuf. moo nekk xalifa yàlla ci kaw suuf. waaye bu ñuy dund. dañu war a dund doomu aadama. dañoo war a dund nag dund ak doomu aadama. bëggante suñu biir. bëggante ci suñu biir. jàppante suñu biir. bokk ak ndey bàyyi suñu biir. mbaam du suñu mbokk. fas du suñu mbokk. jinne du suñu mbokk. ñun ay doomu aadama lañu. waaye. bu ñu dundee dund bu tegu ci yoon. boo xam ne tegu na ci yoon. loolu moo ñu war parce que loolu la ñu yàlla digal. loolu kat moo ñu war ndax loolu la ñu yàlla digal. waaye bu ñu soppee yàlla soppi ñu. nag yàlla soppi ñu. parce que yàlla moo ne inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. yàlla kat moo ne gis nga doomu aadama yi bu ma ci soppi kenn. amul benn xeet boo xam ne la soppi lu dul yow yaa bëgg a soppeeku ma soppi la. te li ñuy wax raciste. kon li ñuy wax raciste. mooy raciste. mooy raciste. foog ni yaa gën kenn.
yaakaar ne yow mii daal yaa gën kenn man wanna annahu xayru min kelbin fal kelbu xayru minhu ku yaakaar ne moo gën xaj sax xaj moo la képp koo xam ne nag toog nga ba gis xaj defee ne yow yaa gën xaj jàppal ne xaj moo la gën te yooyu ci feebaru rëy yi la bokk te loolu yëpp ci feebaru rëy la moo tax yàlla subhanahu wa taala moo tax yàlla wax ne xadisu rabbaani ci xadisu rabbaani munil kibru ridaa'i wal azamatu izaari wa man naaza'ani fiimaa qadaftuhu fi nnaar kibru mooy rëy mu ne rëy ak alama ak bew kibru ridaa'i moom laay teg sama kaw loolu kat man yàlla moom laa jël teg ko sama kaw wal alamatu izaari moom laay teg sama kaw mbagg loolu te moom laa jël teg ko mu nekk kiiraay sama mbagg man naaza'ani fiimaa qadaftuhu fi nnaar ku ci jikkoo benn jikko yi man yàlla naal dugal bi safara jikko yi nag nga xam ne lim naa ko man yàlla nga xam ne moom laay jël di ko utiliser képp kuy doom aadama jël ko ba koo utiliser man yàlla xamal ne teg naa ci kaw mbugal moo tax iblis dem safara moo tax iblis dem safara moo tax iblis sànq moo tax iblis sànq moo tax yàlla rëbb iblis moo tax yàlla rëbb iblis bi mu ko nee sujudal Adama bi mu ko waxee ne ko sujudal Adama dafa bañ iblis dafa lank ba jaaxaan bi ko yàlla ne lu tax du sujudal bi yàlla ne ko yow li tax doo sujudal Adama ana xayrun minhu maa ko gën mu daal di taxaw ne kat man maa gën Adama xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min turaab man maa yaa ngi ma bind ci safara te moom Adama mi yaa ngi ko bind ci suuf yàlla mun ko axrajnaa fa innaka rajiim wa inna alayka la'nata ila yawmi ddiin mu ne yàlla nag ba mu defee loolu nag yàlla daal di koy ne génnal fii yow seytaane rajim nga te xamal ne foo mën a nekk sama rëbb mu ngi ci yow topp la ba yow xiyaamati kon ñun lan moo ñu war kam comme ay doomu aadama kon ñun ñi lan moo ñu war ñi nga xam ne ay doomu aadama lañ bëggante bokk ndey ak baay bëggante bokk ndey ak baay déglu leen wax bi sax fan yi discours Cheikh Naama yëpp mooy bëggante bokk ndey ak baay da ngeen di wax géwal da ngeen di wax géwél ngeen di tëgg ngeen ne tëgg ngeen ni pël ngeen ne pël ngeen ni naar ngeen wax naar ngeen ni séeréer ngeen ne séeréer ngeen ni shérif ngeen ne sërif loolu ñu ñoo ko loolu kat xam leen nañu wax fii kullu aadamu yéen ñëpp a ngi jóge ci aadama wa aadamu min turaab aadama kat suuf si la ko yàlla sàkk kon ngeen amul foofu daal ngëneel amu fi parce que ñu bokk benn ndey bokk benn baay muy aadama ñoo bokk ndey ak baay muy aadama waaye nag takrima bi mooy màggal bi ñu yàlla di màggale gënante bi fu muy amee màggal bi nga xam ne yàlla dinañ ko màggal ci fi ñuy gënantee inna akramakum inda allahi atqaakum ki nga xam ne daal moo gën ci yéen mooy ki nga xam ne dem na ba gën laa ragal yàlla xamal ne moo la gën kon ngir yàlla nañu ànd bokk ndey ak baay nañu ànd bokk ndey ak baay kan ceen mooma sa gis iblis ma seen gis iblis gisu leen ko pourtant mu ngi ci seen wet te bés bu ne te gisu leen iblis doomu aadama la buy dox yar ay jikko yore ay jikko yooyu iblis yor mu ci tas diggante jabar ak jëkkër moo ciy dugg nag tas ci diggante jëkkër ak jabar tas ci diggante mbokk ak mbokk tas ci diggante mbokk ak mbokk tas diggante xarit ak xarit dem tas diggante xarit ak xaritam kon iblis moomu buñ ko déglu de buñ ko topp li ñu war nañu ko def nekk ay nit xeexoo bi doy na xuloo bi doy na gënantale bi suñu diggante doy na gënalante bi suñu diggante doy na ñun ñëpp kat kenn xamul ci fooy mujj na nañu waxtaan ci wàllu xam-xam te bu leen ni sëriñ bi moom waxati na te bu leen nag wax nag bu ngeen génnee fii naan sëriñ bi day la waxati tey ci laylatul xadr ba ñun ñi ñëpp toog ñun ñi fi toog ñun ñëpp dañuy lekk dañuy naan dañuy saw dañuy nelaw dañuy dem douche dañuy feebar dañuy ñàkk dañuy am lii kan moo ko amul ci doomu aadama buy dox lii kan moo ko amul ci doomu aadama buy dox même wàllu yu ba même yonent ya wa ma ja'alnahum ashhada liyakuna ta'amu ma kanu xaalidin yonent yi yàlla dafa ni defuma leen ay yaram yu du lekk de mu ne yàlla kat defuma leen yéen ay yaram yoo xam ne yonent yi yàlla nee na defuma leen ay yaram yoo xam ne du ngeen lekk te duñu fa nekk ba faaw te kat du ngeen fa nekk nag ba faaw dañuy dund di dee da ngeen di dund te da ngeen di dee moo tax yàlla ni Seydina Muhammad loolu moo tax yàlla wax Seydina Muhammad innaka mayyitun wa innahum mayyitun yow Muhammad da ngay dee te ñoom ñii dañuy dee ay yow Muhammad xamal ne da ngay dee te ñoom ñii itam dañuy dee waaye bu naama dee ñu ne ndeysaan dafa nelaw waaye bu naama dee maa dee taal ñu ne dafa nelaw wala dafa làqu wala dafa noppalu dee dafa dee wala dafa noppalu doo yëpp du dëgg dafa dee Seydina Muhammad yàlla daf ko ni innaka mayyitun da ngay dee wa innahum mayyitun ñoom dañuy dee ki tax yàlla sàkk ñu mu Seydina Muhammad yàlla daf ko ne da ngay dee
ku yàlla ne dangay dee nag keneen koo fi naan daal làquwul dee na. wa innakum ba'da al-mawti lamab'uthun ginnaaw dee bi dañ leen di dekkal. te nag bu leen fàtte nag buñ dee ba pare ginnaaw dee nag yàlla dafa ñëw dekkalaat leen. wa ba'da al-mawti lamawqufuna amamahu subhanahu wa ta'ala ginnaaw bi dee bi dañuy taxaw ci kanamu yàlla. te nag loolu yëpp boo amee ba pare bañ dee ba dekki dañ leen di xëccaat nag ba ñëw ci kanam yàlla taxaw fa. wala su'aluuna dana leen laaj. te ñoom kat bu jo taxawee duñ fa taxaw rek de yàlla di leen di laaj encore. bil hasanati hasana wa sayyi'ati sayyi'a. lépp loo xam ne defal na lu baax yàlla fay na ko ku def lu bon yàlla fay na lu bon la nga def. kon nañ topp yoonu yàlla bi. kon nañ topp yoonu yàlla bi. sharia Seydina Muhammad. topp sharia Seydina Muhammad. sunnaam. topp ay sunnaam. topp digle yàlla yi. topp digle yàlla yi. bàyyi tere yàlla yi. bàyyi tere yàlla yi. Serigne Touba mënul la jàllale. gis nga Serigne Touba mënul la jàllale. Cheikh Saad mënul la jàllale. Cheikh Saad bu mënul la jàllale. rasulillahi mënul la jàllale. rasulillahi mënul la jàllale. yàlla moom lépp. yàlla moom lépp jàllukaay ñu war a jàll yëpp yàlla ko moom. kon ñun ñëpp nañu góorgóorlu tegu ci voie bi nga xam ne mooy voie ngëneel ci ñun. tegu ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu ngëneel ci ñun. kooku de moom a gàddu. kon lu tax mënul gàddu boppam du dee. waa léegi moom kooku la gàddu nag li tax du gàddu boppam ba du dee. moo la gàddu. lu tax moom muy feebar. li tax moom mu gàddu la ba pare wëlbati ko di feebar. lu tax moo la gàddu. waaw moom moo la gàddu. moom xamul fan la jëm. moom xamul suba fan la jëm. xamu ko de. parce que yàlla ñi mu sàkk ñëpp. ndax yàlla ñi mu sàkk ñëpp. ginnaaw yonent yi. fukki nit la rasulillahi wax ni nitu àjjana la. fukki nit la yàlla garanté na ñoom ñi Rasulullah wax ne ñii de nitu àjjana lañ. mooy fukki saxaaba yi. Abubakrin Omar Usmaan Ali Talata Zubayr Abdurahmaan ibn Awf Saad wa Suayd juróom fukki yooyu. mu nekk fukki yooyu. loolu rek la yàlla wax ne déjà nitu àjjana. gis nga fukki nit yi rek la yàlla wax ne ñii ñoo nitu àjjana. wala yonent yi. ana keneen. ana àjjana ku demagul àjjana. ñu ne dem na àjjana ndeysaan. mu ngi ci biir àjjana. effectivement. ku ko wax sharia mënul dal sa kaw. ku ko wax loolu de sharia mënul dal sa kaw. parce que fi ñuy sukkandiku. ndaxte fi ñuy sukkandiku ba wax loolu. ba Cheikh Sam mi ngi biir àjjana. amiin ba ñu seede ñun ñëpp. ñu Saam bi mu juddoo jullit la. ne Saam kat bi mu juddoo jullit la. waajuram jullit la. mu judd ci fitratul islam ci yoonu l'islam. mu judd nag ci yoonu islam. judd ci biir l'islam. masul weddi yàlla. masul bokkaale yàlla. di dunde noonu. ba dee suñ kanam. di julli ñuy gis. di woor ñuy gis. di asaka ñuy gis. mais wax dëgg yàlla mënuñu koo seede nit nag Saam nitu àjjana la. parce que yàlla moo ni ku def yi boo dee ma yóbbu la àjjana. ndax yàlla kat moo ne ku def lii boo dee ma dugal aljana. waaye ndax moment bi muy génne àdduna. jamono bi nga xam ne mu ngi ciy génn àdduna. est-ce que instant ci sukaraat bi. instant bi nga xam ne ci la nekk sukaraat. est-ce que foofu. deewul ci weddi yàlla. ndax deewul ci weddi yàlla. question la. Iblis day ñëw. métit bi jàpp ko. mu ne ko ba ne yàlla amul. mu ne ko yàlla amul. boo mu ni ki feebar ki wala ki nekk ci métit bi wala ki nekk ci sukuraat bi. antufaal mi ne ci feebar bi wala sukuraat bi ne ci loolu. Iblis ñëw pour nax ko. Iblis day ñëw kat pour nax ko nag. ni ko boo ne yàlla amul. ne ko boo waxee yàlla amul. métit bi dañ. moment bi nga wax yàlla faat sa bakkan foofu. moment bi nga xamee ne dem nga pour wax loolu. yàlla faat sa bakkan. bu fekkee ne. nekkoo. mooy supposons yaa ngi nekk dans le coma. bu fekkee ne yaa ngi nekk dans le coma. wala àndatuloo ak sa sago. yàlla du la ko atte. bu boobaa kat loolu ngay wax noonu yàlla du la ko topp. parce que nekkatoo yow. ndaxte yow moom man war a nekk nekkatoo. conscience mi ngi ci yow. waaye bu fekkee ne yaa ngi ànd ak sa xel. yàlla xel lay jàpp. waxul ak dof nit lay waxal. yàlla kat waxul ay dof ay nit lay waxal ñu am xel. loolu la ñu wax. salabul imaani inda intizaa'i ruux. loolu kat mooy rocc ngëm ci bi nga xamee ne mu ngi dem di wuy ji boroomam ruugi. kon yàlla nañ ci yàlla musal. kon loolu kat yàlla nañ ci yàlla musal. nañu góorgóorlu ñu ñëpp. kon nañ góorgóorlu ñun ñëpp. toppaat yàlla. topp sunna Seydina Muhammad. jàpp li ñu Cheikh Abdou si bàyyi. jàpp lii nga xam ne nag moom la ñu fi Cheikh Abdou si bàyyi. parce que lu óor la. ndaxte kat lim fi bàyyi lu wóor la de.
man de gëw ma Cheikh Saad wax naa leen ko fii waa man Serif Cheikh na Cheikh Naama bii gëw ma Cheikh na Cheikh Saad toujours wax leen ko gëw ma Cheikh na Cheikh Ahmed Fadel wallahi xam naa ne ay ponkal wàll yi wallahi xam naa ne ñii nga xam ne gëw ma leen ay ponkal wàll yu la wallahi xam naa ne lu mel ne ko ñoo amul wallahi xam naa ne lu mel ni ki ñoom amul waaye xaw ma leen waaye man xaw ma leen ki ma xam ma wax ak moom ci kanam sama papa bii Cheikh Yoro Sow ci kanam sama papa bii Cheikh Yoro Sow ma summeeku fii di ko liggéey ci kër gi ma summeeku ci kër gii di ko fi liggéey li ma wax yëpp gis naa ko wallahi li ma wax yëpp gis naa ko mun moo ko weddi waaye kooku nu ma koy weddee nag di gëm ko ma gisul loolu laa gis de won na ma lu nekk moom góor googu Cheikh na Cheikh Abdou Aziz am na li nga xam ne du waxu mbooloo am na loo xam ne kenn ko wax ci biir mbooloo waaye nag dama leen di assuré waaye man de dama leen di assuré que Cheikh na Cheikh Saad du fen te Cheikh na Cheikh Saad bu du wax mukk lu dul dëgg te Cheikh na Cheikh Ahmed Fadel du fen te Cheikh na Cheikh Ahmed Fadel du wax mukk lu dul dëgg nga man bokkuma ak ñoom te man mbii di Cheikh na Cheikh Naama bokkuma ak ñooñu bokkuma ak yéen ñii bokkuma ak yéen ñii de damaa tukki dem fu nekk bari affaire lijjanti kuñ ma wax borom la saraar la ma dem seeti la képp kuñ ma wax naan la saraar ma ñëw ci yow seet si la kuñ ma ni wàll yu ma dem seeti la kuñ ma ne wàll yu la ma ñëw seet si la waaye li ma doon wër yëpp pour lijjanti parce que dama crier ndaxte dama crier mooy dama bëgg a xam dama bëggoon xam dañ kumpa man damaa dañ kumpa wàlliyu bu nekk dem naa ba ci yow wàlliyu bu nekk dem naa ba toog ci yow ki ci mujj mooy Eli Cheikh Mama bu Atar Mama bu Atar ma ñëw ci moom ma ne ko dama la soxla woon ma ñëw ci Eli Cheikh ne ko dama la soxla woon dama bëgg nga garanti ma ci yàlla nangam dama bëgg nga garanti ma ci yàlla nangam ak nangam man xam naa te mun naa lijjanti te itam mën naa lijjanti li may lijjanti moo ko te sarak Cheikh na Cheikh Abdou Aziz war nga dem ci moom ñen ko na bàyyi mooy xalifa Cheikh na Cheikh Saad nga ne ko kat wax ji muy wax xalifa Cheikh Saad bu na ko bàyyi dama ko wax góor gi ni bëreet jóg taxaw bi ma ko waxee Eli Cheikh Ould Mama def na bëreet jóg taxaw ni ma boo ci delluwaatee ma gàddu yàlla alak la ma gàddu ci yàlla alag la rongo ñu sotteeku mun ma kooku mooy xalifa rasulillahi ci kaw suuf mu ne ma kooku mooy xalifa rasulillahi ci kaw suuf kooku mu ne ma def na juróom-ñaari at déglu leen mu ne Eli Cheikh ne kooku Cheikh na Cheikh Abdou Aziz def na juróom-ñaari at mooy xalifa Cheikh na Cheikh Saad bu ci kaw suuf juróom-ñaari at def na ko mooy xalifa Cheikh na Cheikh Saad bu ci kaw suuf def na juróom-ñaari at encore ginnaaw juróom-ñaari at boobu ginnaaw juróom-ñaari at yi mu nekk xalifa Cheikh na Cheikh Saad bu mooy xalifa rasulillahi ci kaw suuf mu doobatiku nekkaat juróom-ñaari at yoo xam ne mooy xalifa rasulillahi ci kaw suuf mu ne ma ren dugal na ñetti at mu ne ma dolli na ci ñetti at mooy xalifatullahi fi ardihi moo nekk xalifatullahi fil ardi mu ma ndekete yow xamuloo sa baay mu ne ma ndekete yow xamuloo sa baay ma kay damay laajte ma ne ko man damay laajte rek yàlla waxul fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun yàlla newul ngeen laaj borom xam-xam bu fekkee xamuleen paa bi daal di sedd mu xam ni waxuma ko ngir saboté wala dara mu daal di xam ne kat man mii lii ma ko laaj nii laajuma ko ngir saboté mu ne ma barke sama baay Mama mu ne ko barke sama baay Mama Nimzaat buñ ko joxul xilaafaam bii Nimzaat dootul baax ba ilaa yawmil qiyaamati mun na fa billahi alladi la ilaha illa huwa mu ne ma fa billahi alladi la ilaha illa huwa mbir mi Sénégal lay mujje mu ne ko boo moytuwul kat mbir mi Sénégal lay mujje li nga ñëw di ut fii mu ne ko li nga ñëw di wut fii man mii nekk fii li nga ñëw fii di wut fii ci Eli Cheikh mii man mi fi nekk foofu lay ute mu ne man li may wut kat man foofu laa koy wutee ji de kon mënuñu jël lu leer lu ñu amul ñu jël lu leerul ñu jël lu lëndëm te amul ci benn preuve te lu lëndëm loolu kat amuñu ci benn preuve ñu bëgg koo teg kon nañ góorgóorlu bul wut càggane mu nekk sa mbaay de li ma leen wax nii du lim nekk sa mbaay moo tax ma leen koy wax de sama papa Cheikh Yoro Sow ngi nii ni ma tërale Abdou Aziz bi sama doom perong bi sama doom fii ci perong bi keroog am sama benn rakk keroog dafa ñëw ci kanam boogaa mii ñëw suba teel ci man di xul ni ma Abdou Aziz bi ngay tëral ci perong bi ànduma ci ne ko Abdou Aziz bi ngay tëral ci perong bi man ànduma ci
te duma ko nangu te loolu duma ko nangu de man ko maak moom ku gën ma ne ko maak moom ku gën ma yaa ko gën mu ne ma yaa ko gën ko sama baay ci kanam la ma daan tëral ma ne ko man bii day sama baay ci peron la ma doon tëral Cheikh Yoro Sow mii seede la ci Cheikh Yoro Sow bii toog seede la ci loolu moom mii laa doon tëdd ci moom bii kat laa doon tëdd am na wala amul ndax Cheikh Yoro loolu am na wala amul nee na wallahi am na yéen saa may añ ma jugal yenn saay ma toog di añ mu ne ma jógal kii ceebu Abdoul Aziz la mu ne ma kii ceebu Abdoul Aziz la man c'est pas fou man kat xam leen ne am naa sama xel de dafu ma de du jur taawam bañ ko nit du jur taawam bañ ko waaye tarbiya amatul waaye nag tarbiya moo amatul ñu bugg a jaarale seen doom ci benn tarbiya indirectement ñu bëgg a jaarale seen doom ci tarbiya indirectement mais Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz waaye Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz beneen mbir la kooku beneen mbir la te ci kanam waaye ci kanam ngeen di xam kuy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz buñ demee ba ci kanam ci ngeen di xam kan mooy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz waxuma bu ñu dee de wax li may waxuma ko pour buñ dee ba pare déedéet fii ngeen di dund di ngeen di xam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mooy kan waxuma àllaaxira nag li may wax itam buñ demee àllaaxira nag ci ngeen di gën a am nag preuve barka rasulillahi barke rasulillahi te ku waat ci rasulillahi ci fen dem safara jahannama te wallahi ku waat ci rasulillahi te li nga waat du dëgg safara nga jëm parce que rasulillahi moo ni man xalefa alayya bi kadibin falyatabawa maqaadahu min annaar rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ne képp koo xam ne waat na ci man te lim waat du dëgg xamal ne am na place ci biir safara ma tëdd ma gént Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ma gént Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz bu 1987 bu 1987 faas yi mu ngi ñuul weexagul leel bi mu ngi def kaala bi nii leel bi mu ngi def kaala bi nii mu ngi tàllal tànk bi man maa ngi koy bës moo ngi tàllal tànkam maa ngi toog di ko bës ba yàgg ba ci yàgg nee na dafa am lu ma sentir sama côté droite sama côté ndeyjoor ba ci yàgg mel dafa am sama côté ndeyjoor lu ma fa sentir ma tourné bi ma tourné muy beneen Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mu nekk beneen Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz waaye Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz bii waaye Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz beneen bii moo ëpp yaram waaye moo gën a magal waaye nag moo gën a magal faas yëpp mu ngi weex tàll faas yëpp mu ngi weex tàll mais copie conforme waaye nag benn lañu kenn mu leen xaajale li leen xaajale mooy kii mooy ëpp yaram kii moo gën a bi jaaw rek li nga xam ne daal xaajale leen ci ñoom ñaari Abdoul Aziz yooyu kii moo ëpp yaram te mu ngi bejjaaw kese ma continuer di bës nee na ma continuer di bës rek mu daal di muuñ mu daal di may sigil mu ne dama bëgg a laaj kii kan la mu ne yow da nga maa bëgg a laaj kii kan la man ko waaw ma ne ko waaw mu ne kii Cheikh na Cheikh Saad Bou la mu ne ko kii toog niroog man Cheikh na Cheikh Saad Bou la kii man Abdoul Aziz la Abdoul Aziz la barke rasulillahi guddi àjjuma déglul guddi àjjuma lii guddi àjjuma non moo may wax moom may wax mu ne guddi àjjuma bi may génne àdduna te yow laa mujj tàggatool Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mooy wax Cheikh Naama ne ko guddi àjjuma bi nga xam ne moom laa génn àdduna di la tàggatoo ak yow ci laa mujj gisante ak yow gisante ak yow guddi googu ba tey mu ne ko guddi googu ba tey masuma jóge sa côté càmmoñ Cheikh na Cheikh Saad Bou masu jóge sa côté ndeyjoor guddi googu nga xam ne ci laa génn àdduna booba ba tey mosuma jóge sa côté ndeyjoor sa côté càmmoñ Cheikh na Cheikh Saad Bou mosul jóge sa côté ndeyjoor kon xamal looy def mosuñu tàggoo ak yow kon looy def xamal lan la Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz yéeme na mbiram kenn mu ko nett li yëpp waaye wàllu yàlla yi dañu yéeme dañuy nekk nit yu doy waar dañuy nekk nit yu doy waar nag fa billahi alladi la ilaha illa huwa maa ngi leen di waatal ci yàlla bi nga xam ne amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom maa ngi ñëwaat ci Cheikh Aya ma ñëwaat ci Cheikh Aya ginnaaw bi mu génnee àdduna ginnaaw bi Cheikh Aya génnee àdduna ma am benn këru shérif bu ma dem pour waxtaan ak moom kook pour ñu defar suñu kër balaa Nimzaat di yàqu suñ kër gii kat balaa Nimzaat di yàqu ma dem waxtaan ak moom kook mu ne ma déglu ma ci suba si ay booru yoor fekk julli naa soo pare ba nelaw fekk julli naa suba ba nelaw ma gént Cheikh Aya ma gént gis Cheikh Aya ni ma toogoon ak góoru shérif gi waxtaan ak moom Cheikh Aya ñëw mu ngi mer
suma marakis ni nga tege nii sama marakis ñu ngi tege nii mu jël sama marakis mu tegal ma mu jël sama marakis tegal ma mu ma solal mu ne ma solal demal looy ut fii moo ko noo kii laa bëgg xam nga kii jarul waxtaan mu ne ma kii laa bëgg ma ne kii laa bëgg waxtaan mu ne ma déedéet jarul waxtaan demal gàmm gi passé Cheikh Aya mi ngi woon fii Cheikh Aya mu ngi woon fii am na ñu bëri ñu ko gis ay nit borom baseera ñu ko gis am na nit yu bëri ñu ko gis ci gàmm gi fii yow de am na ñu ko gis ci zahir am na ñu ko gént am na ñu ko gis ci saayir am na ñu wëlbatiku gént ko kon nitu yàlla yooyu am na lu yàlla def ci ñoom am na lu yàlla def ci ñoom kon ñun lan la ñuy ragal damay wax ne nañ delluwaat ci ngëm yàlla Cheikh na Cheikh Saad Bou mooy suñu yaakaar ñun ñëpp bu Cheikh na Cheikh Saad Bou mënee toog ci tawxiid gëm yàlla wéetal yàlla gëm yàlla xam ne yàlla rek fi nekk yàlla rek moo fi nekk ba ni sëriñam ni yonentam rasulillahi ila minni abi tabarraa bu fekkee ne man Cheikh Saad Bou sama baay muslu na ci man gedd na ma muslu ci man lima min azunubi li qadra ndax bàkkaar yu bëri yi nga xam ne man def naa ko wamtana annabiyu an yashfaa li yonent bi ne lum deet du ma la ràmm ma dem ci Seydina Muhammad sama maam mu ne ma jógal fii man du ma la ràmm li kusrati dambi xafi wal jali ngir ay bàkkaar yu bëri yu leer ak yu nëbbu mu ni la axtashi tiituma mu ne man de bu boobaa man Cheikh Saad Bou tiituma li anna baabal karami fatahahu Allahu li kulli muslimin ndaxte kat buntu tiraanga bii nga xam ne yàlla ubbil na ko bépp jullit buntu baa ngi fi. kan mooy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz. ba yàlla mun ko may te yàlla mu ñu may ñun. ba yàlla man koo may ba pare te yàlla du ñu may ñun. wala moom du jaam. ñun ñu nekk leneen. ñun. wala ñun ay jaam lañu moom mu raw jaam. wala moom ñun ay jaam lañu moom mu raw jaam nag. wala yàlla bi tabee woon doo joxe yàlla boobu tabee. wala yàlla mu fi nekkee démbuy may tabe xanaa tey nekkatu fi. wala yàlla bi ñu doon wàkkiirlu ci moom amatu nekkatu. wala yàlla bi nga xam ne ci lañ daan wàkkiirlu suñuy njàqare suñu lépp xanaa yàlla nekkatu fi. man de li ma gëm. man Serif Cheikh Naama li ma gëm. yàlla bi may yonent moo fi nekk ba léegi. yàlla mi mayeen Seydina Muhammad ak yeneen yonente yàlla boobu moo fi nekk ba tey jii. yàlla mi may wàll yu moo fi nekk ba léegi. yàlla mi mayeen wàll yu ba jël di coow yàlla moom moo fi nekk. moo tax ma ni moo dee ma kenn suul Nimsaat. moo tax man Serif Cheikh Naama ma ne su ma dee bu ma kenn yóbbu Nimsaat. bu ma kenn yóbbu xawdu. nañ ma suul fii biir Sénégal. yàlla yéex. parce que yàlla bi ñu yaakaar ñoom man moom la yaakaar. ndax yàlla mi ñu yaakaar noonu ñoom ñëpp man yàlla moom rek laa yaakaar. dañ suul Cheikh Sam suma wet. bu ma dee de nañ ma suul sa wet ay dara karaan. bu Cheikh Sidaat dee ñu suul ko suma wet. bu Cheikh Sidaat dee ñu suul ko ci wetam. bu ñu may ziare di duñu seen njaboot bu may ziare kenn den sonal. bu ko defee bu boobaa suñu njaboot bu ñu dem di ziare duñ fi nekk ci daggi paas di fanaan ci mbedd yi ak bët set dañuy juba rek dem ci moom siyaar. kon maa ngi leen di gërëmaat yéen ñëpp di leen santaat. kon kat Cheikh na ne mu ngi leen di gërëmaat di ñëw santaat. di ñaan yàlla toogaay bi. yàlla nañ ko yàlla jox ay ati at ñu bokk di ko toogal yàlla nañ ko yàlla jox ay ati at ñu ko toog. ginnaaw bu ñu guddee fan ba bëgg a dee te mu tee dee bu ñu dee yàlla yàlla boole ñëpp ci àjjana. te ginnaaw buñ guddee fan nag ba bëgg a dee te mënuñoo dee bés buñ dee yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp àjjana. yàlla def ci ñun ñëpp barke def suñu njaboot yëpp barke. yàlla def ci ñun ñëpp barke def suñu njaboot yëpp barke amiin. ku ci am njàqare wala mëbët yàlla na ko yàlla saafara. képp ku ci am njàqare wala mëbët yàlla na ko yàlla saafara. yàlla defaral ñu suñu Sénégal gii. yàlla defaral ñu suñu Sénégal gii. ci suñu gaal gii. defal ñu suñu population bii. defal ñu suñu population bii. defal ñu suñu jeunesse bii. defal ñu suñu jeunesse bii. yàlla yëkkati Sénégal ci kaw réew yëpp. yàlla yëkkati Sénégal ci kaw réew yëpp. ci barke yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Cheikh Fadel Gueye dafa am lu wax sànq. Cheikh Fadel Gueye dafa am lu wax sànq. yéen ñëpp seedal ni gërëm naa ko sant naa ko. yéen ñëpp seede leen ne man de gërëm naa Cheikh Fadel Gueye bii sant naa ko. gàmmu gi passé ay kaari kaar la fi indi. ñëw nekk fi ajjuma ba dimanche mu soog a dem. nit ki nag bu la defalee dara foog nga wax. nit ki nag wax dëgg yàlla bu la defalee teraanga foog nga wax ko nag. te li mu wax ci papaam Cheikh Babadi Gueye. moo Cheikh na Cheikh Abdoulaye kër Cheikh Souley Dia. moo Cheikh na Cheikh Abdoulaye kër Cheikh Souley Dia. ak Cheikh Hadrame Sambaaxe. ak Cheikh Hadrame Sambaaxe. ki ma mujj bi ma ñëwee Côte d'Ivoire ki ma mujj gis.
bi ma ñëwee Côte d'Ivoire kii ma mujj a gis mooy Cheikh Hadrame Sambakh mooy si Hadrame Sambakh moo tax ma xam ni sama taalib papa bi wax Kiné Sène mi ngi Abidjan moo tax ma xam sama taalibe papa bu ñu wax Kiné Sène mu ngi Abidjan mu dem indi ko ci man mu dem indi ko ci man mi ngi indaale doomam bu ndaw mu téye ko ci loxo muy Salimata Sarr mi di yaay ñoom Aïcha bii tey moo ngi indaale benn doomam bu ndaw indi ko ci man muy Salimata Sarr yaay ñoom Aïssatou bii tey bi ma ñëwee foofu bi ma ñëwee foofu génneel na moom Hadrame Sambakh ay téere yu ko Cheikh Charles joxoon génneel na moom Hadrame Sambakh boobu ay téere yoo xam ne Cheikh Abdoul Aziz moo ko joxoon ñu ngi fii ak man ñoo ngi fii ak man waaye tey ji beneen jamono la waaye tey ji ci beneen jamono la rakkam Cheikh Sidaati Gueye rakkam Cheikh Sidaati Gueye jàpp ma jàpp bi nga xam ne kenn xamul nu mu toll jàpp bi nga xamee ne kenn xamul nu mu toll moom ren ci gàmm gi mu def lu kenn deful moom ren ci gàmm gi mu def lu kenn deful kon yéen waa jamaa kon yéen waa jamaa taalibe yi yéen taalibe yi sama soppe yéen sama xarit yi yéen samay soppe samay xarit jàppal leen ma moom Fadel Gueye bii te ginnaaw lii nga wax fii tey ci guddi te ginnaaw lii nga wax tey ci guddi bul tiitati àddina bul tiitati àllaaxira bul tiitati ci àdduna te bul tiitati ci àllaaxira duma dara man duma dara de waaye am naa dogu sama borom waaye nag am naa dogu sama borom am naa yaakaar ci yàlla subhaanahu wa taala am naa yaakaar ci yàlla suñu borom subhaanahu wa taala lii ma leen wax waruma ko wax waaye il faut que ma wax ko waruma koo wax waaye il faut ma wax ko parce que seede yaa ngi fi alhamdulilah ñu ngi dund ndax seede yaa ngi fii te xam naa ñu ngi dund damaa toog benn tabaski jamono boobu fakkiir laa miskin aw ma dara jamono yooyu kat yàlla dogal na man bari lewu ma daal maa ngi luye kër mère Kiné Seck bii maa ngi luye fii kër mère Kiné Seck ma lijjanti ñetti xar benn pour man benn pour Ahmed Diop benn pour sama yaay Cheikh na nit yi sonk xar yi jógeguñu ci xaram yi pour ñëw xar yi mu war a joxe xar yi jógeguñ ci xaram yi pour ñëw xar yi nga xam ne Cheikh na war na ko joxe mu woo ma ñëw mun ma lebal ma si ñetti xar yi ma joxe ko nit bu camion bi indee xar yi ñëw ma jox la say xar mu ne ma lebal ma sama xar yi bu camion bi indee samay xar ma fay la say xar loolu ko amul benn problème ma ne ko loolu de amul problème ñu dem ba camion xar yi ñëw ah Cheikh yàlla na ko yàlla yërëm Aïcha yàlla na ko yàlla yërëm mu woo ma ni ma xar yi ñëw nañ mu woo ma ne ma xar yi ñëw nañ ma ñëw dugg nuyu Cheikh na waaw xar yi ñëw nañ sama xar yaay mun ma génnal ci bitti ma ñëw nuyu ko ne ko waaw xar yi ñëw na sama xar yi rek mu ne ma génnal ci bitti da nga may fayeeku mu ne ko da nga may fayeeku man ko góor gi fakkiir laa aw ma dara mu ne ko góor gi man fakkiir laa aw ma dara taalibe duñ ma jox dara te taalibe duñ ma jox dara dama lijjanti naa xar yi jox ma samay xar ngir yàlla lijjanti naa samay xar jox ma samay xar ci bitti mu ne ma ci bitti ma dem sama xol tàng ma demaat ba ci suba si Aïcha ni ma Cheikh na indil ñu ko xaalis Aïcha ñëwaat ne ma Cheikh na indil nañ ko xaalis Cheikh na séddale xaalis ma ñëw Cheikh na di séddale xaalis bi ma ñëw man ko Cheikh na sama xar yi ma ne ko Cheikh na sama xar yi mun ma yàq rek bi yàq saaga ma daal di koy wax mu wax ko leneen daal ne ko dàq ko daal may daal mu daal di koy dàq mu dem mais Aïcha moo doxoon bor bi Aïcha moo fexe woon ba bor bi nekk seen diggante ñoom ñaar Aïcha nag léegi bëgg na génn ci mbir bi Aïcha bëgg naa génn ci mbir bi mais tënaku mu ñëw mu ne ma kër Jibi Diouf Cheikh na am na fa ay xar yu jigéen léegi da ngay dem mu jox la xar yu jigéen yi mu dem jox la xar yu jigéen ci la ko ay xar yu góor ci dara ma dem weccil la ko ay xar yu góor ci daral bi ma ñëw ma dal di ñëwaat dama ni nii rek dama dugg si rek ñëwati mu ne ma ñëwati nga ci biti man ko Cheikh na barke Cheikh na Cheikh Saad suma xar yi dugg safara dafa dugg sama xar yi fépp fuñ dugg safara dina fa dugg mu ne ma jógal fii demal sa yoon mu ne ma demal ñu daal di toog ba ci guddi gi yàlla indil ma xar ma am xar bu ma jox sama yaay ma daal di am xar bu ma jox sama yaay xar ma jox Ahmed Diop am xar bu ma jox Ahmed Diop waaye sama xol neexul de ñu julli tabaski fii ci kër gi ma daal di mbir mi kenn xamul lan la man yaakaar naa mbiru baatin la mbir bi seen mbiru baatin la parce que ndaxte bi ñu ñëwee di waaj a julli tabaski fii taalibe war na am ñu ko ci rappelé parce que fii la julli nañ ba pare Cheikh na julli nañ ba pare non avant julli bi dafa am lu xew
dafa am lu xew. première rangée bi. dañu taxaw. Cheikh Haya mi ngi ci woon. Cheikh Haya mu ngi ci. yaakaar ne Hadrame mi ngi ci. ak Cheikh Hadrame. deuxième rangée bi. man maa ngi ci. Cheikh na taxaw na bay waajal kabbar. Cheikh na dem na bay waajal kabbar. mu daal def nii. mu daal di tourné gestu. mu gis ma. mu def ni sàppe bi féete ak moom. mu daal di dégager sàppe bi féete ak moom. écarté leen. ñëw ba ci man génn ma ci sàppe yi. daal di delluwaat ni Allahu akbar. daal di delluwaat ci place am ne Allahu akbar. maa ngi dégg ñuy wax. ndeysaan Cheikh na dañu liggéey digganteem ak doomam bi. Cheikh na dañoo liggéey digganteem ak doomam bi. man ma ree. ma daal di taxaw nii boor bi. ma daal di arrière man taxaw nii ci boor bi. julli. lu mu paree xaaruma xutba. bi mu paree xaaruma xutba bi. sama xol mu ngi naqari. ma daal di dem kër ga. jamono boobu Aïcha la. ak Fatima. ak Sali. suñu kër jamono boobu kenn du ñëw ci ñun. jamono boobu kenn du fa ñëw. Mamadou Ka mi ngi nii moo nekkoon ak ñun ana Mamadou Ka. Mamadou Ka ngi nii moo nekkoon ak ñun. moom rek moo nekkoon ak ñun. ak Talibou Diop. ak rakkam bi nu mu tuddati. ak Aline Xumbur kër gi fii kenn du fa jug di ñu nii na ngeen def sax. kër ga kenn du fa ñëw ne na ngeen def sax. ma daal di toog. ñu julli ba pare. biñ jullee ba pare. jekki ñu ni kër Jibi Diouf mi ngi lakk. ñu ne kër Jibi Diouf mu ngi lakk. ñu ni teg. tuuti ñu ne waa fay na. ñu ne fay na. ñu jékki-jékki waat. yàlla seede na. man maa toog. aw ma ku ma feesal maa ngi fees sama xar. yàlla indil ma bëy yaa. naama lii lan la. sama taalib papa yëpp ma abandonné. ma ne ko sama taalib papa yëpp dañ ma abandonné. mu daal di ñëw commencé fees. ni ma toogee ba raxasu. ma daal di jël tuuba bi def nii. ma taal bi ma siggee nii rek gis asamaan si safara si muur ko. ma daal ne bërët. ma ne ko sali kër Cheikh na lakk na de. mu ne du kër Cheikh na bi may génn di tolloog bopp koñ bi. mu ne ma du kër Cheikh na bi may génn di tolloog bopp koñ bi. ñu yuuxoo ñu ne Assa Diouf lakk na. ñu yuuxoo ne Assa Diouf lakk na. ma commencé jooy. ma dëppaat. Cheikh pompier daal di ñëw. Cheikh na wàcc. dem xaw ma lu mu def ak lu mu deful safara bi daal fay na. dem na daal am na lu mu def ba safara bi fay. bi Cheikh na fayee safara bi. ba pare. xaw ñun ko Cheikh na sa kër tàkk na ci kaw. ñu ne ko Cheikh na sa kër tàkk na ci kaw. mooy bi xayma bi ci kaw tàkkee. mu ñëw yéeg ci kaw mu ni lii lan la. gars yi commencé fay. ñu yóoxoo kër Sebbu. ñu ñëw ka fekk kër Sebbu fii. ci kër Lawbe yi. ci kër ginnaaw fii. foofu di tàkk. foofu itam moom it commencé tàkk. ñu dem fay foofu. Abdou baa ngi nii toog. mi ngi nekkoon fii moo kile ñoo bokk fu ñu luyee. moo ngi nekkoon fii moo kile ñoo bokk fu ñu luyee. seen léegi daal di foofu itam commencé tàkk. léegi nag. man ma toog. ba ngoon. ma daal di ñëw. bi ma ñëwee. ma yëg rek Cheikh na saagawaat. ma yëg dégg Cheikh na dellu ma saaga rek. lii yaay sama taaw yow muy taal say kër bàyyi ay taal bi kenn xamul. yow yaay sama taaw di taal sa kër bàyyi ak ki taal ay kër taalibe. lii moo tax ma la doo dara. yow doo dara. man ko Cheikh na. man yàlla rek la yaakaar. dama ne sama alal fu mu dugg yàlla fa safara dugg. yàlla fa safara dugg. yàlla seede na ni. ëpp na juróom benn xar yu tàkk fii. wallahi di toj dàkk ba toj. fas bi magu Aliou Roulel mii Samba Roulel moo tëb ci biir bi jël jaasi dagg buum bi pour fas bi rëcc. moo tëb dugg ci biir dagg buum bi ngir fas bi rëcc maanaam. am ñu nëbboon ay xaalis. denc ko foofu yëpp. denc xaalis ba foofu di ko nëbbu far yàlla ñëw këllanti woo xaalis. lii li ma leen ci bëgg a xamal rek. ci lii. mooy gëm leen yàlla. mooy lépp mbir bii soo nga gisee ma ne koy nekk li damaa bëgg ngeen dellu ci yàlla gëm yàlla moo tax ma leen koy nett li. wàkkiirlu leen ci yàlla. dogu leen ci yàlla. te loolu la alquran wax. te alquran kat lii la wax. wa man yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuh. képp koo xam ne kat wàkkirlu nga ci yàlla suñu borom yàlla rek doy na wàkkirlu waay. moo tax ma ne leen. li ma leen ñaanal gëm naa ne yàlla dama ko jox. lool kat yàlla dina ma ko jox. te man dama xaw a doy waar. doy waar. man maay daxin. kan moo ci xam daxin. wala supp kànje. mooy man. Cheikh Abdoul Maloum. mooy sama maam. moo nekk sama maam. moo ma jàngal lasraar. moo ma jàngal xam-xamu lasraar.
waaye kan mooy sama baay. waaye man kan mooy sama baay. Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz. Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz. te ñoom yëpp. nekk am na loo ma garanti. ku nekk ci ñoom ñaar ñooñ ma wax am na loo ma garanti. ñuy tabax kër gi. 1986. 1986. Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz woolu ma. Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz woolu ma. ma ñëw mu ne ma ren Nimsaat ngay waree. ma ñëw ren mu ne ma Nimsaat ngay waree. Cheikh Sidaat sama. Cheikh Sidaat sama. yónnee na nga ñëw waree ak moom. Cheikh Sidaat sama yónnee na nga ñëw waree ak moom. man ko ma dem ma foofu. ma ne ko man dem ma foofu. fii laa jullee ci yow. fii laa jullee ci yow. mu ne ma sama doom. mu ne ma sama doom. kooku ponkal wàllu la. kooku ponkal wàllu la. xawsu la. te day dee te amul ku ko doon. te day dee teg bu dee du am ku ko doon. demal. ma siiti fi maatiya maa si booti Malick Camara Ndiaye R18. mu ñu daal di dem ci moom. ñu daal di leen dem si moom. bi ma ñëwee. mu ñaanal ma. ubbi sama dënn. tufli sama dënn. ubbi sama semis. ñaan sama dënn. te sama bopp mbëkk ma ñetti yoon. am benn téere bu ma jox yaakaar naa ni wan naa la ko yow. wan nga ma ko téere boobu mu ko jox wan na ma ko fii ci néegam. kaase bi ko Cheikh na Cheikh Saad bu kaase jox ko Cheikh Talibou pour moom. kaase bi nga xam ne moom la ko Cheikh Talibou kaase jox ko pour moom. Cheikh na Cheikh Saad bu kaase ko jox ko pour moom. parce que Cheikh na Cheikh Saad bu muy génne àdduna Cheikh Sidaat 7 ans la am. bi Cheikh na Cheikh Saad bu di génn àdduna boobu Cheikh Sidaat mu ngi am 7 ans. parce que Cheikh na Cheikh Sidaat mu ngi judd 1910. Cheikh na Cheikh Sidaat mu ngi judd 1910. 17 Cheikh na Cheikh Saad bu génn àdduna. 17 Cheikh na Cheikh Saad bu génn àdduna. mu daal ni kaase bi Cheikh na Cheikh Saad bu def. kaase bi nga xam ne moom la Cheikh na Cheikh Saad bu def. moo ci nekk. wala kaase bi Cheikh Sidaat yi def ci kawam jox ma ko. wala kaase bi nga xam ne Cheikh Sidaat def na ko ci kawam jox ko. waaye ñàkk moon fayda. waaye nag ñàkk ma woon fayda. demoon naa ba Chamsuddin. dem naa ba Chamsuddin. Mahmouda. ma ne ko soxla ma ku dul nga garanti ma ci yàlla nangam. ba ma ñëwee ci moom ma ne ko soxlawuma lu dul nga garanti ma ci yàlla nangam. góor yàlla yu bëri jaar naa ci ñoom. góor yàlla yu bëri man bii Serif Cheikh na Cheikh naa ma jaar naa ci ñoom. ku nekk ci ñoom nag am na loo ma garanti. te kat bi ma demee ci ñoom it jëlee ma fa loxoy neen de ku ci nekk am na loo ma garanti. te ku nekk ci li nga ma garanti teg naa ci sama bët. te kat biñ ma garantee ba pare nekkuma fa di yaakaar de liñ ma garantee bu ci nekk teg naa ci sama bët. kon. wàkkeelu leen ci yàlla. wàkkilu leen ci yàlla. jàppale nitu yàlla yi. jàppale nitu yàlla yi. bëggante leen. bokk leen ndey ak baay. bokk leen ndey ak baay. loolu rek ngeen dese. lii ñëw ci yéen. ci lu baax. bis boo leen essayé ma leen wax ak bokk ndey ak baay bëggante. bés bu ngeen essayé lii ma leen di wax. bokk ndey ak baay bëggante. bàyyi mbañante bi amul njëriñ. ngeen xool. ngeen gis xéwal yu baawaan seen kaw yu yéem àdduna bi yëpp. bu boobaa di ngeen gis ay xéwal yu baawaan ci seen kaw ba yéem àdduna bi yëpp. di nuyu nag suñu président national teewul parce que yaramam moo sutante. di nuyu nag kii suñu président national Cheikh Papa Dione dafa teewul ndax yaramam moo sutante. waaye teew na. parce que Cheikh Mamadou Kandji ngi nii. ndax Cheikh Mamadou Kandji ngi nii. Cheikh Malick Ba ngi nii. Cheikh Malick Ba mu ngi nii. Abdou Karim Kamité mi ngi nii. mu ngi nii. Cheikh Antou Fall président région bu Dakar mi ngi nii. Cheikh Antou Fall mu ngi nii président bu Dakar. Cheikh Ndeye Sow présidente mi ngi nii. Cheikh Ndeye Sow présidente mu ngi nii. waaye doomu président Pape Dione di Sidaat Dione it mi ngi nii. waaye doomu président di Sidaat Dione mu ngi nii toog. waaye suñu papa Cheikh Yoro Sow mi ngi fi. waaye suñu papa Cheikh Yoro Sow mu ngi fi. Cheikh Samba Ndiaye mi ngi fi. Cheikh Samba Ndiaye mu ngi fi. jamaa yëpp daal ñu ngi fi. jamaa yëpp ñu ngi fi. mag ak ndaw. ñu ngi leen nuyu di leen gërëm di leen sant. kon kat ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant. bu ma amee fit ñoom la. bu ma amee fit yéen la. bu ma amee détermination ñoom la. bu ma amee détermination yéen la. bu ma amee lu ma def ñoom la. bu ma amee lu may def yéen la. waaye bu Cheikh Nassir génn woon àddina. waaye bu Cheikh Nassir Abdou Aziz génnoon àdduna. ñu bàyyi ma. ngeen bàyyi ma. ñoom ma war a tette. bu boobaa kat yéen a ma war a tette. kon du ma am ku ma tette kon du ma xam fa lay aw. kon du ma am ku ma tette ndax du ma xam fu may aw. gërëm bu baax di leen sant. maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant. di ñaan yàlla. yàlla na yàlla defal jàmm. yàlla na yàlla defal jàmm. bëgg nag. def ñaan. yaram bi moo xaw a sutante siburu rek la. sama yaram moo xaw a sutante siburu la. boo xam ne dafa fatiguement boo ko indi. waaye du dara nag. bisu korité bi. fii la ñuy jullee korité. korité bi ci biir dañuy fanaan ak gàmm ba suba teel. waaye itam bu leen fàtte ne korité it ni ma leen ko waxee. damay fanaan ak yéen fii ñu gàmmo ba bës set. buubaloo sànq am na lu mu wax. buubaloo am na lu mu wax. yow wax nga Faat Ba wax na ma. man bii wax naa Faat Ba wax na ko. comme que da ngeen di taxawal korité bi. comme dañuy taxawal korité bi. man daa leen dimbalee benn gëléem. man dinaa leen dimbalee benn gëléem. waaye gëléem bu ndaw a ndaw la nag. waaye nag du gëléem bu mag de.
tollul comme sama bos de gileem bu ndaw la. yàlla def ci barke. yàlla def ci barke. parce que bugguma ñuy def ci dara ci kër Cheikh Nichane wala kër Cheikh Nichane wala kër Rasulullah defuñu suma loxo. déglu leen bëgg Cheikh Diallo toogal sa mbaxana mu weng mi bëgguma ñuy def kër Cheikh na Cheikh Abdou Aziz dara loo xam ne lii man Serif Cheikh naa ma dama koy boycotté du ma ca taxaw du ma ca def bëgguma loolu. asalaamaaleykum wa rahmatullah bu ñu paree nag am na ñaari waxtaan benn bi Cheikh Modou Ablaye bi moo koy def benn bi Cheikh Sidaati bi moo koy def ci programme mu Cheikh Xaye bi ñu yendu woon tey Cheikh Sidaati moo koy def. léegi bu Cheikh na nee na moom bu paree Mamadou Ablaye mu ngi fii toog Cheikh Sidaati mu ngi toog di seexam bu bees yàlla na kaala gi ràpp te nga ràppal ko moom am na kaam kii bu mu war a wax. Cheikh lan bañ gis ko Cheikh nee na yokk na ci benn gileem bi waaye bañ gis ko. salaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi. waaleykum salaam. damay indi benn témoignage ci Cheikh Naam bii Cheikh Déthialaw Seck dafay wax ni laysa man samia laysa man raa ka man samia ku ñu nettali bokkul ak ki gis. dafa am lu mu wax fii ci baayam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz wax ko ci maamam Cheikh Mouhamadul Maaloum wax ko ci ñeneen ak ñeneen wax ko ci Cheikh Sidaati sama turandoo te ñett yëpp xëy na moom fàtte na ko mais war naa ko ma gis ko kon lii dama koy dëggal li mu wax 2017 da nga ñëw France nga ni ma da ngay ñëw Italie nga amoon rendez-vous pour say bët rendez-vous bi bu mujj mënatoo ñëw Italie ma ni la bàyyil man ma ñëw déplacé wu ñëw fekk la Espagne ma ñëw fekk la Bilbao keroog bu ma juumul c'est la première fois ma ñëw Espagne bi ma wàccee Bilbao y avait Ami Fati muy soxla ci góobaloo ñoo ngi ñaan yàlla sëy bi barkeel moo déplacé wu pratiquement plus de 70 kilomètres ci guddi parce que dama raté avion bi ma waroon jël ma jël deuxième avion bi egsi Bilbao 10 heures ci guddi fekk woo naa Ami Fati pour mu ñëw gàttandi sama ci aéroport bi mu ñëw 18 heures ma raté vol bi mu mujj toog presque ba 22 heures ci lañ doog a ñëw bi ñu ñëwee ñu ngi egsi presque ay 20 minuit 1 heure du matin ñu xëy dem ci Cheikh Naama ñu waxtaan ma def ak moom foofu une semaine ci Bilbao comme jamono boobu man ak moom ñoo nekk ak waa Ñoojoor yi dañ doon am temps di waxtaan benn jour mun ma kaay ma woon la mbir yu doy waar ma ñëw li njëkk li ma woon mooy lenn ci ay lasraar yi la Cheikh Abul Maali jox yi la Cheikh Mouhamadul Maaloum jox loolu rek yaakaar naa doyoon na la pour faj aajo taalibe yi ak jullite àdduna ak alaxira loolu rek ku xam li Cheikh Saad bu wax ci Cheikh Mouhamadul Maaloum Kanzul Asrar kooku ku mu yar tibbal la parce que dafa laa tibbal yow kaye bi nga ma jox won ma ni ma xoolal loolu sax mbaax la du sama mérite man loolu ma la defal boobu mooy Cheikh Mouhamadul Maaloum nga jekk yàgg ni ma jox ma sama saag bee ma jox la saag bi nga làqar ci génne nga won ma ismullahil azam bi la Cheikh Sidaati sama turandoo ak cachet bi nga wax ma ni mu la ko joxe ma teg ci sama bët kon loolu dama koy dëggal nga ni ma defal ma nii ma def nii nga génne benn morceau nga làqar ci ko yaa ngi ko ëmb ci lu mat ñetti morceau nga génne ci téere yu yàgga yàgga yàgg loolu bokk na ci bagage yi nga xam ni Cheikh Saad bu moom la joxoon Cheikh Abul Maali kon lu ñuy xëccoo amatu fi mbir mi nit jël na ko bu yàgga yàgga yàgg forme moo fi nekk ak ay figure waaye suru bi mi ngi ci yow nga génne siru taxaalil yi nga xam ni yow bu la neexoon kii mi nga def ko xutbu zaman léegi wala xawsu zaman léegi wala nga def ma ko wala nga def ko ndongo mi wala ku la neex ñett yi ku ko yor ismullahil azam yor taxaalil yi Cheikh Chamad Fadal yu yàgg waxuma lu ñu copier ca mbind mu njëkk ma ak niñ ko laxase niñ ko gardé ku ko yor ak siru yi la sa maam Cheikh Mouhamadul Maaloum jox yaakaar naa ni bu doon combat gañe nga combat bi
lii dama ko doon def témoignage parce que lii dama ko fekk ak yeneen yoo xam ne nag mënu ma ko nettali waaw na yoo xam ne moom mënu ma ko nettali macha allah daa def ñaan mu ma dem bàyyi leen kër gaay yi aywa bismillah bonkal yaa ngi kon Cheikh na day def ñaan rek bu ko defee après Mamadou Abdoulaye mu ngi fii te day waxtaan incha allah rabbi gàmmu gi Cheikh na day continuer ba heure xëdd jot incha allah rabbi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على نبيك الكريم وتتحف مزيد الرضا والتكريم وانجب دعائي وتنشب وتحقق فيك رجائي وتحول مثل من جمع أعدائك قد وعدت بالجابت فكنت تدعوني استجب لكم وقولك حق وعدتك وصدق وافتح لي ابواب حكمتك وانشر لي خزائن رحمتك واخلع علي خلاع حرمتك وسخر لي اكوان سعود في ارادتي خدام اسمائك والاعوان فانه لا تكون الا بك نواصيهم بقبضه جبروت القول وانت عونك لا يخرج احد خارج ما اصبت قهرك والاشهاد على الاسلام لامريكا فبسكناها مساقة حال عن يصنع جميع القيان وتحسقيان وتشاقيان تبقضيائي أصلا تعالى أهم مساقة حال عن يصنع جميع الحكمة وإلا فأنتم من الله والله من كل وحال وحاء بحق الذي قال السماوات والأرض إتياق وعنك قال أتينا طائعين آمين يا رب يلا يلا قدر سفن أيضا